moom dina jafe loolu muy dañuy gis léeraam jëm si ñag ba au lieu ñu réglé ko dañuy toog bu mu ëpp ñu doole jamono ji où est la société civile, où sont les journalistes, où sont les porteurs de voix? Mais parlons de la situation bi nga xam ne mooy xew UCAD laataa ñu ñëw si loolu ñu ànd dégloondoo vidéo bi nañ ko dégloo xel te bul fàtte abonné. kon ñoo ko dégloondoo kàddu yooyu kenn yëkkatiwu ko ku dul suñu président de la république Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba nga xam ne Ousmane Sonko tàbboon na ko li nga xam ne moo di candidat coalition bi nga xam ne moo di Diomaye 2024 mu doonoon sax vidéo boo xam ne mën nañ ne moo influencé Sénégal yu bëri ñu commencé di intéressé wu sur la personne de Bassirou Diomaye Faye te pourtant y a des étudiants yoo xam ne lu ñuy dund moo gën a métti loolu li nga xam ne moom président de la république dund na ko xëy na maakaani ñoo bokkul maanaam fa mu nekk ak fa ñu nekk ñoo bokkul jamono ji luy xew UCAD luy xew UGB luy xew seen université war nañ cee wax ndax nag buñ ko waxul dinañ dundaat li nga xam ne moo fi xewoon muy Fallou Sène muy Bassirou Faye muy tamit ki nga xam ne moo di Balla Gaye ak étudiants yi nga xam ne yépp doon nañ leen faat ñu ñàkk seen bakkan ci lan dañ doon xeex seeni droit yi mel ni seeni bourse étudiant boo xam ne moom wax na ko Bassirou Diomaye Faye nee na ba mu ñëwee Dakar war a jàng ci situation yi métti la nekkoon pourtant il a eu la chance dès la première année d'être codifié, d'avoir une chambre. Avant même cela, amoon na chance ñu héberger ko ci benn kër te pourtant am na étudiants yoo xam ne actuellement ñi ngi université amuñu ku leen héberger pourtant ils viennent des villages xam nga ñoom la ñuy dundee chaque jour dañuy jël paas dem te fii ku nekk Dakar wax sa diggante yàlla diggante Pikine ak Kër Massar ak Pikine rek c'est tout un problème nga war a génne nga war a jige ci banlieue bi war a demaat ba université mu doon lu metti ndax da ngay paas aller retour say yenn dépenses yi nga xam ne ce sont des dépenses yoo xam ne mënul ñàkk ñëwagul yow amoo ku la héberger peut-être codifié wu année boobu yëpp nga dundee ko noonu état bi xamul ba xam da ngaa leb xaalis état bi xamul nan nga def ba débrouiller ba jeexal sa année état bi xamul actuellement ba xam yaa ngi lekk yaa ngi naan ñu xëy na un bon jour étudiants yi seen bourse yi dafa seer dañ koy dagg wala daa am lu ñu siy dagg déedéet man d'accord ma ci loolu étudiants yi dañ leen a war a jox seen droit gis ngeen bourse du sarax. La bourse c'est pas une aumône bourse bi du sarax boo xam ne dañ koy jox étudiants yi bourse bi du sarax encore une fois c'est un investissement intellectuel maanaam investissement la bu ñuy def ci ndaw bi ndax tey jii bu ndaw bi demee ba am xam-xam boo xam ne mën na ko jëmmal ci réew mi loolu yëpp ci réew mi lay delluwaat kon njëriñal réew mi la encore une fois faut que ñu déconstruire ces idées ne pas dire que éviter di wax ni étudiants yi xaalis bi leen jox fan la jëm wala xaalis yi patati patata nañ bàyyi loolu investissement la moom Bassirou Diomaye Faye moo ko wax état dafa investiroon ci moom mu ñëw université dund fi lu metti ba yàlla tey yóbbu ko tey fi mu ko yóbbu nii te pourtant ñoom ba ñuy def concours dugg ci ay magistrature ak ay ENA yooyu dañ leen a jox loo xam ne day quadrupler sax bourse étudiants yi parce que étudiant bu amee bourse bu bëree 60 000 la te pourtant boo demee si yenn école yi boo defee concours ba dugg li lay fay am na ay pères de famille yoo xam ne amuñu loolu kon nañ yërëm étudiants yi encore une fois peut-être que l'État du Sénégal traverse une situation conjoncturelle boo xam ne économiquement dafa metti loolu on n'en disconvient même pas ñu ñëpp xam nañ ko waaye na fàttaliku kàddoom yi jamono ji tout le monde dit que Ousmane Sonko dafa war a génn wax kon ñu ngi soog a xam le poids ou l'importance bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci réew mi Ousmane Sonko a toujours été là pour les jeunes il a toujours défendu les jeunes aujourd'hui ces jours passés da ngeen a juuloo ak moom ndax seeni intérêt politique actuellement étudiants yaa ngi yëngal ngeen xam ne lii fu mu jëm baaxul ndax ay force de l'ordre ñu yor ay armes mënuñu xeex ak koo xam ne loxoy neen la yor gaañ dina am mais buy metti ci étudiants yi lay metti ndax mënuñoo tenir ndax ñoom lu ñuy xeex buñ sañoon du am buñ sañoon université boobu c'est un temple du savoir dañuy dem xëy jàng wàcc dem ñibbi bu ñu sañoon duñ fa sax def 5 ans buñ sañoon 1 an lañ fay def wala quelques mois jëlee fa xam-xam bu ñu fay jëlee dem liggéey mais système bi moo demee noonu xale yi nekk fa di jàng di xëy di dund situation yu metti nga gis koo xam dina nekk université amul logement nga gis koo xam ne day xëy suba ak ngoon di passe aller retour bu ndekkee du añ wala bu añee du reer mu koy gérer amul logement kenn dalalu ko nga gis koo xam ne peut-être amul connexion bu muy jënd pour ko def ay recherche am seen wifi connexion université doxul nga xëy war a jàng robinet tëj parfois courant coupé université yi amul sécurité ñaata étudiant lañ agressé rey leen
ñaata étudiants lañ agressé nangu seen i mbir ci aux alentours des universités UGB UCAD ak feneen mu doon yu métti yoo xam ne ngeen war koo lijjanti ngeen war a lijjanti système bi nga xam ne étudiants yi ce sont des victimes Diomaye moo ko wax ci vidéo bi déglu leen ko bu baax ñu bëri dañuy choisir filière parce qu'ils n'étaient pas bien préparés pour ñu xam la ñuy def dañuy dem ba am bac après suivre benn filière jàng ci pendant 5 ans booy dugg université da ngay dugg ak benn sentiment ak ay projet tu as des rêves yoo xam ne c'est des rêves grandioses tu dis que man damay réussir nga dem jël sa temps yëpp def ko ci jàng boobu nga pare tu te rends compte que diplôme bi nga am mënula sax permettre na nga am stage parce que lan système bi baaxul système boobu loolu la ñu war a waxtaanee sans système bi xale yi di jàng loo xam ne bu ñu paree dañuy liggéey mais pas ñiy léser les étudiants de manière unilatérale man d'accord ma ci loolu xëy na nag suñu kàddu yeggul fenn waaye dinañ ci bay suñu wàllu donte benn nit mooy saan vidéo bi sax dinañ ci wax li nga xam ne mooy suñu gis-gis lii xew université dañ cee war a wax dañ ko war a dakkal dañ ko war a dakkal encore une fois warul jëm kaw lii dafa ñaaw étudiants yi ñoo xeexoon ba waa Pastef ngeen toog surtout député yi nekk assemblée nekk Pastef di wax yenn wax yi étudiants yi ñoo leen xeexu mais étudiants yi ñoo nekkoon ci réseaux sociaux yi di partage étudiants yi ñoo nekkoon di bind seen i texte étudiants yi ñoo nekkoon di bind seen i article étudiants yi ñoo leen xeexal ba ngeen nekk fi ngeen nekk seen assaut final ba muy am étudiants yi xeex ba ñu tëj université tey parce que xeexuñu woon pour xeex nii dañoo doon xeex parce que dañoo amoon vision xam ne li ñuy xeex nii xëy na njariñu université la xëy na njariñu daara la xëy na njariñu Sénégal la njariñu ñëpp la mais tey vous avez trahi les étudiants ngeen tourné waat di xeex ak ñoom même pas 2 ans ngeen tourné di xeexaat ak ñoom étudiants yi alerté vous avez joué les sourds d'oreille comme si seen doo leen déggoo leen étudiants yi di wax alerté ba xëy na commencé xeex ngeen indi fay ay forces de l'ordre dans les franchises de l'université di leen teg lu metti te pourtant étudiants yi ñooy ñi nga xam ne ëllëg ñoom lañ wax ñoo yaakaar ñoo war a yor réew mi ngeen war leen teg dans de bonnes conditions defoo leen ko ñu toog di muñ loolu déjà étudiants yi ñoo waxuma sax bourse mais li ñu war a kaas dafa bëri xëy na bourse ak l'étudiant mais étudiants yi li ñu war a kaas dafa bëri fii Sénégal université képp ku fa dem xam ne dafa metti peut-être am na yoo xam ne ñoo war nañ ko régler mais ce n'est pas de cette manière que vous devrez vous y prendre non d'accord ma ci loolu dañoo war a xoolaat système éducatif bi changer ko man loolu laa jàpp ni mooy li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee changer système bi ku nekk di jàng loo xam ne dina amal njariñ réew mi d'accord ñu xoolaat dans quelles conditions l'étudiant yi du dund ku fa amul droit ñu bañ la jox yenn avantages yi mais ku ko mérité ku ko war a am dañ ko ko war a jox nañ bàyyi ñun Sénégal di tendeefal di def di noppi Sénégal lii bokk na ci lu ko yàq muy lan caaxaan képp divertissement kese pourtant lii nii ça fait des semaines ñu koy wax ça fait des semaines étudiants yi ñëpp di def comme si gisuñu ko bu ñu xëyee suba ba ngoon ñu ngi ci politique bi ñu ngi ci divertissement bi ngir daan na diw lii ngir violé kii diw tëddee na kii ngir def na li loolu rek la ñuy waxtaanee Sénégal loolu képp la ñuy waxtaanee diw tëddee na kii jëkkëru kii moo def lii jabaru kii moo def lii politicien bi non dañu war a waxtaanee l'essentiel dañu bëgg changer réew mi dañu war a waxtaanee li nga xam ne moom mooy changer réew mi yooyu nañ ciy bàyyi xel te xam ne Sénégal fii lépp lu fi xew rek lu mu mën donte benn match nawetaan la am coow lu ndaw sax Sénégal yëpp dañ ko war a naqarlu bu dee lu naqarlu la bu dee lu neex la ñun ñëpp ñu ànd seen bànneexu ci ndax loolu mooy dëkk esprit de nation boobu noonu dañ ko war di dund lépp loo xam ne xew na ci réew mi ku yàlla may sa kàddu yegg fenn donte benn nit moo la déglu nga wax ci parce que lii encore une fois dafa doy te kenn xamul fan lay mujj kon bu leen fàtte abonné activer cloche bi aimé vidéo bi joxe seen xalaat ci commentaire yi lu ñu métti la nag amuñu ci kàttan amuñu ci doole waaye ci ñu laami donte benn nit moo ñu seetaan wala déglu ñu sax dinañ ko def asalaamaaleykum